ban ñi ngi yemoon ci warda sayqaka wala abka wala abkaaka lakinnahu lil xayri xeet ahadaaka rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya aymati sayqi uhdiri lana bi asl mahdari wal tahtafi bi nasratin tatlana bi safar bàyyi ne warda na nga gërëm sayqaka sa sëriñ wala ab kaaka donte daf lay jooyloo de laakin noo li fi nekk xat-xaddaaka jubal na la li xëri ci yiw de ndax sëriñ bi moom donte fi mu lay aw sax dafa métti ba ngay jooy du tee xaw fa rek boo ko defee da nga jëriñu boo demee ci borom mursi dafa waxoon ne yasabu sayqan arifan billahi yasabu sayqan na nga ànd ak sëriñ bi nga xam ne dafa lay maanaam fegal yoonu alkande ànd ak sëriñ bi nga xam ne dafa lay àggaloo ci yàlla ànd ak sëriñ bi nga xam ne boo ko gisee rek mu fàttali la yàlla moo tax bàyyi na nga gërëm nag sëriñ bi donte moom dafa lay jooyloo lakin na li fi nekk xar xaddaaka dafa lay jubal li xëri ci yiw de bàyyi ne wa enris na nga xër ala awxaati ci waxtu yi de ay sintayu xër nag na nga xër ci waxtu yi bul bàyyi waxtu yi mu perte waxtu yi fexeel góorgóorlu ci waxtu yi ba bu la dara raw baal xam ne waxtu la raw rek boobu moom raw na la loo ci defutoon moom perte nga ko mu ne na nga xër nag ci waxtu yi waxtu wu nekk nga xër ci nag pour man ci def lu baax dégg nga waaw mu ne waaxal sir na nga moytu min antub laa ñi na toola bala a naq si nattu wàññeeku de moytu rek ñu nattu la nattu wàññeeku de na nga moytu xam na nga moytu bu baax ñu nattu la nattu wàññeeku waaw yàlla ni yàlla musal ci loolu isaara ayta ndem gis nga masarul jamaali feeñu waayi taar yi feeyu te mooy feeñu waayi jamaal laa tutti bu leen topp de topp bànneex yi rek ak feeñu waayi jalaal yi bu leen topp de waaye war da na nga gërëm masaral jalaal yi feeñu waayi nga xam ne mooy feeñu waayi jalaal de ba demee ca waa ji dafay wax ne almasaahiru salaasatun wal mutasaahiru waaye feeñu waayi ñett lañ waaye kenn rek moo feeñ de te muy yàlla ni nga ko masarul sifa masarul asma ak masarul zaat wala masarul jalal ak masarul jamal ak masarul kamal am na ko xam ne bu jalal ñëwee rek mu yab li caalit ki nga xam ne bu jalal ñëwee nag mu yab li caalit du mën a àgg mu ko ci kamal de koo xam ne it bu jamal ñëwee maanaam moom itam mu bew kooki du mën a àgg ci kamal de fokk nga ba nangu ni yëpp rek ci yàlla la jógee maanaam jalal ak jamal yëpp ci yàlla la jógee de su ko defee da nga mën a nekk koo xam ne ku équilibre ba ngay doon bu boobaa jalal du tax nga yab li caalit di nga ko ndax nga xam ne ci yàlla la jógee waaye jamaal yi du tax nga bew da ngay xam ne ci yàlla la jógee mu ne fa kullun lépp ci moom yi mu wax la waaw fa kullu saa képp ci yooyu mu wax la amru illahi mbiram yàlla la de yus daa boo xam ne dogal na ko xat jël ëpp na lool ëpp na na an yi xattaba waaw ngay yedd fi ma ci la nga xam ne asda dogal na ko de ma yàlla dogal lim dogal ba pare nga xam leneen loo caay wax loolu ëpp na de dégg nga ko laa tata almaman bul méttillu isaara ay te ndem gis nga isaayatal xalqi lorong mbinde fii de ndax li saa ci loolu xulleex naa ci lañ leen bind de waaw méttillu jaamu yàlla yi nga xam ne ñu ngi lay lor yooyu ñi nga xam ne moom leen lor yow bul ko méttillu de waaw ndax ñoom de ci yàlla maanaam ci loolu lañ leen bind de lorong mbinde fii daal yow bul ko gis ndax ci ñoom ci loolu lañ leen bind de ajaral asa dawaw lor yi minum tukkee ci ñoom de li ala ngir lan ndi ala ci loolu traitement ci lañ leen togg de ileen ci ñoom de waaw ajaral asa dawaw lor yi minum ci ñoom li ala ci loolu traitement ci lañ leen togg ileen ci ñoom de dégg nga jëmu yi nag moom mu ne balli fi nekk
tarak naa farkanaa togg nañ jëmm yi ñoom illaahi ci yàlla de lor yi dañ leen togg ngir ñi lor jëmm yi waaye jëmm yi ñoom ana ci luñ leen togg mooy ñu topp yàlla de wa in bulita buñ la nattoo bi siyaadin ci ay tartar wa suróoru ak mbégte wala wa suróoru ak hay bu fekkee dañ laa nattu boo xam ne bu tar la ak hay wasbir na nga muñ de sa yaati ga dina dikkal la ak infiraaju ak ñeeku wa suróoru ak mbégte de bu fekkee yàlla daf laa nattu boo muñee nattu bi rek yàlla boo muñee nattu bi yàlla dana la andil ak yàlla la andil ak tawfiix de ak mbégte dana la ko andi de ndax fokkulu laylin bépp guddi baadu nekk na ci gannaawam naarun bëccëg guddi gooje rek bëccëg mu ngi ci gannaawam de jafe-jafe waaw fokkulu usrin bépp jafe-jafe baadu nekk na ci gannaawam yasaaru ak jàppandal de dégg nga balli fi nekk sax kullu usrin bépp ak jafe-jafe baadu nekk na ci gannaawam yusraani ñaari jàppandal de kama atta comme ni nga xamee dikkee woon na ko an Mustafa ci Mustafa alhadnaan kay ka jóg adnaan de dégg nga yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne biñ ko génnee Màkka dafa muñ de dem Madina waaye dem nga Medina te muñ ko moom la ko yàlla hubbiloo Medina ba pare mayat ko doole yoo xam ne mu ñëw hubbi haat Màkka de kon kay benn jafe-jafe la xamoon mooy génne gi ñu ko génne woon Màkka mu muñ ko waaye bi mu ko muñee yàlla jox na ko Medina ba pare joxaat ko Màkka de moo tax bàyyi ne bal kullu usrin ba'da yusraani gannaaw jafe-jafe bu nekk rek ñaari jàpp nda mu nekk ci gannaawam de waaw nattu sax bu fekkee dal na ci sa kaw nga muñ ko soo ko muñee boo xalaatee muñ gën ko muñ rek tawfeex la de ak la nga xam ne moo waral dindi ko tawfeex la de maanaam bu dee ñàkk la nga muñ ñàkk googu muñ gën ko muñ rek loolu sax jaamu yàlla de ndax yàlla wax na ne man yàlla maa ngi ànd ak way muñi de dégg nga mu ne isaanga lim te dem xam nga saa loolu tokkono da nga nekk raadien di gërëm hukmal illaahi xattew yàlla dégg nga kullu waxtin ci bépp waxtu baqin ngay aji des di sant yàlla de bu baax na wala ñëwee baax na wala ñëwee baax na waaw ma résumé ko waaw